assalamualaikum malam madam kamara mangi dini di lenzia tay ci samedi bi pla bi la len indi wa da fay nek tiebu yap bu xonku bu am yap ndawal la ngi ni musal nako ba pare parce que yap nak day xawu deug musal nako ba pare tiebu yap bu xonku la koy togo li tomate ba ngi ni legui nen ya ngi ni deug nañ ci suñu nokos ba pare mi ngi ni waaw kane salat yaangi ni kane bu sew bi may deug après defat ko ci sama deuxième nokos bi rof baangi ni wa fi nak mom ñu ngi indi fi koufa ak yo xossiek yoyu daal ak panier sipax yi yep ngi ni daal waaw soble baangi ni def suñu nokos bu baax wa bu ko defé suñu concombre yep ngi fi ak ki bi sa sobi lepp ngi ni dal ma sha Allah yalla ñu yalla la fa ci yalla japp lañu bañu togg ko ci jamm ak salam du sobe yalla day am na tout légume choupame ak carotte kesse mo ci am ak ñam bi